salaamaaleykum wa rahmatullah Sonko Diomaye ca kanam maa ngi leen di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te sàkku seen ñaan di nuyu askanu Sénégal junti Sénégal Modou Fatou Fatou gouvernement Sénégal Sonko Diomaye maa ngi leen di nuyu yal na yàlla ni ngeen commencé ci bismillah yàlla ngeen koy yeggale ci alhamdulilah rabbil alamin yàlla may leen ndam yokkute xéwal wër sa barke bari la berkele gudd fan ak màggati wér kattan sutura xéwal Sonko yàlla nga doon président Sénégal Afrique àdduna ndar këpp 2029 ci sallallahu alayhi wa sallam yàlla saxal sa ànd ak Diomaye gunge leen ba fi ngeen bëgg yegg yàlla am na ko mën na ko yàlla def ci baax ci Sénégal. salaamaaleykum wa rahmatullah Sonko Diomaye ca kanam maa ngi leen di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te sàkku seen ñaan di nuyu askanu Sénégal junti Sénégal Modou Fatou Fatou gouvernement Sénégal Sonko Diomaye maa ngi leen di nuyu yal na yàlla ni ngeen commencé ci bismillah yàlla ngeen koy yeggale ci alhamdulilah rabbil alamin yàlla may leen ndam yokkute xéwal wër sa barke bari la berkele gudd fan ak màggati wér kattan sutura xéwal Sonko yàlla nga doon président Sénégal Afrique àdduna ndar këpp 2029 ci sallallahu alayhi wa sallam yàlla saxal sa ànd ak Diomaye gunge leen ba fi ngeen bëgg yegg yàlla am na ko mën na ko yàlla def ci baax ci Sénégal du nuyu ndongo daara yi sëriñu daara yi Maam Jaara Ablaye Mbaye yéen laa fekk ci buntu bi maa ngi leen di ziara sama audio bi nag su ma soñoon Sonko Diomaye jot ci nu mu gën a gaawee gis nga Sonko Diomaye bu ñu bëggee Sénégal gaaw a changé gis nga Sénégal yàgg naa leen wax ni leen ci samay audio ni leen Sénégal bi ngeen di wax ay suñu doom yee koy fekkee man leen loolu c'est faux man ndogalu yàlla laa gëm Sénégal mooy bii gaaw a neex parce que natt bi yëpp Sonko dékku na ko Sénégal yi dékku nañ ko kon da ci at mi ni at mi yonte yàlla yi te nguuram day neex day yomb yor ndax xolam la ko yàlla yi fay ak dëggoom maandoom ragal yàlla ak sénégalais yi dee yàlla di ñu ko rusee ci kàttanu yàlla incha allah di ko ñaan Sénégal day gaaw neex fekkee waral jàmbat yàlla nañu ko fekkee yàlla may ñu gudd fan. gis nga Sonko Diomaye li ma leen di wax mooy gis nga commerçant yi lii di commerce transport taxi Jakarta ak transport ak boulangerie fekk jëluñu ko seen responsabilité à mais billahi wallahi tallahi wa rabbul kaaba seen gouvernement dañ koy sëllax suuf mi ngi mel ni fukk di gas fukk di suul gis nga commerçant ñooy jéem a daaneel gouvernement ci réew Sonko Diomaye nañ def comme Libye sénégalais yi leen fal nañ def comme Libye gox-goxaan département capital région bu ne ñu teg fa seen boulangerie teg fa seen Sonadis askan bi di si jënd man lii laa gëm parce que gis nga bu leen fàttali commerçant yi ñoo daaneloon Ablaye Wade commerçant yi ñoo daaneloon Macky Sall di yokku dund gi ci maa tey pour defe ne woon ni Amadou Ba mi moo fi toog kon gis nga Sonko Diomaye arrangé wu leen muy étranger yi Tahirou Sarr li muy wax ci étranger yi lenn la ci laa ànd ak moom man xeexuma kenn ku yàlla sàq du ma la xeex mais dafa am yoo xamante ni àq ak yelleef doomu aadama àq ak yelleef doomu réew mi dañ leen koy jox man li ma gëm mooy Oumy Gueye yaayu askan bi en tant que arsu projet dama ne Sonko Diomaye nañ jël seen responsabilité bu ñu demee ba groupe ay étranger ay Pël Fuuta ibbi seen i groupe dégg nga si di jaay seen prix yu leen neex dem ba jël ab étranger cib dëkk def marque boutique ku nekk nga koy dégg képp koy commerçant xam nga ko marque boutique mi ngi seeraas bi ab Pël Fuuta moo ko moom da ngay commandé léegi mu indi la sa diwlin nag sa ceeb ak si lépp luy dem ci alimentaire indil la ko bu ñu demee nag ba Sénégal suñu doomu réew mënuñu am loolu dem ba ay étranger ñëw jël commerce bi teg ko à main seen loxo di saboter gouvernement bi Sonko Diomaye yéen la neex dama ni fii lépp lu ngeen fi wàññi muy courant ndox te dund bi wàññeekul commerce bi demul à jour mënu leen liggéey lu Sénégal yi kontaan étranger dafa am loo xam ne daf ko war a liggéey ci réew am loo xam ne war ko liggéey ci réew ku weddi dem Europe ak li ko wër ñun xeexuñu étranger man da xeexuma étranger man ku yàlla sàkkul ba la xeex ndax dama gëm yàlla mais en tant que am doomu réew mi ngi mel ni tey jii sa règlement kër sa jànk am na fu muy liggéey am na fu muy yem ci sa kër nañ waxante dëgg sa armoire sa sutura la sa jànk doo ko fa yónni kon dama ne suñu dëkk bii dafa am loo xam ne suñu doomu réew moo ko moom étranger yi waruñu ko ñëw nangu ci ñoom ñuy chômer étranger yi di liggéey c'est pas normal nañ waxante dëgg kon Sonko Diomaye nañ def seen responsabilité sama audio bii maa ngi leen di ñaan jox leen ko autorité yi jox ko Sonko Diomaye sama bopp ma la gënal du bañ ñaa la man bañu ma kenn mais dëgg nag yàlla moo ko moom commerce bi Pël Fuuta yi ñoo ko jël à mais téye ko ba ñu wàññi prix yi pour lan koor bu ñëwee ñu yokk def seen groupe WhatsApp communiqué ko seen biir man ko seen biir yow sénégalais bi dëkk sa réew dem ak Pël Fuuta di yokk ay kiiwam te jëndee ko fii sa doomu réew jóge dëkkam ñëw di commandé sa dëkk di daaneel gouvernement pour lan nañ leen waxante dëgg gémmiñ gu waxul dëgg wax fen nañ leen wax ci lii
Sonko Diomaye bay bi macha allah mi ngi dem kilo pomme de terre bu demee ba 400 ci weeru koor gi demoon fi ay 800 1000 francs barke alquranu karim à cause de yéen ci weeru koor gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu leen neexul def ni Macky Sall weeru saa yu weeru jullit ñëwee mu ñuy mbugal te yàlla mbugaluñu kon Sonko Diomaye dama ni seen gouvernement commerçant boulangerie naar libanais yi kenn mënu koo daaneel ku koy jéem a daaneel mooy daanu torox ba ne tocc daaneel kër baayam dama ni leen lii di boulangerie ay Pula Fuuta ay naaru libaane ñoo ko yor di ci toroxal sénégalais yi nañ waxante dëgg dafa am loo xamante ne bu ñu demee ba réew nag étranger yor ko amee di ci toroxal doomu réew ma réew moomu dootul réew te li ñu falee Sonko Diomaye lii la askanu Sénégal nañ gis seen bopp jeune du Sénégal ba ñu ñëw toog Sénégal mais gisuñu lu leen tax a toog Sénégal parce que bu ñu demee ba étranger yi jël seen i liggéey di leen ko noggatoo c'est pas normal di leen ci suufeel di leen ci jaay industrie c'est pas normal nañ leen waxante dëgg lii mooy wax ci commerçant wu réew doomu réew maa ko war a yor boulangerie réew doomu réew maa ko war a yor transport bi doomu réew maa ko war a yor lii lañ ko génne ci loxo étranger yi dëkk bi normal dem kii parce que ay Italie ay feneen ak feneen yow étranger yi amoo fa sañ-sañ yenn yi nañ waxante dëgg amoo fa sañ-sañ yenn yi réew mi bu ñu bëggee mu dox ci lu gaaw balaa ñetti at réew mi tegu place am dama ni gouvernement bi doo xeex étranger doo leen wax dara yow jëlee say Sonadis say boulangerie teg fo gox-goxaan yi capital yi région yi fépp yombalal ko askan bi ñu ñëw di jënd ngeen xool lu Maroc def Auchan xeexul xuloowul dañ fa ñokk Auchan di dem jënd seen i doomu réew parce que lépp yomb li bi lu ñu def li bi lu xale fi def ibbi ay Sonadis ay boulangerie yëpp gox-goxaan yëpp fu nekk ñëpp gis seen bopp commerçant gouvernement moo ko war a yor bu ñu demee ba étranger di ko yor na di ko xeexee gouvernement ma ne bukki bu yebee waxambaane ca doxin bala man lii laa gëm ba ma kenn bëgg mais na ma yàlla bëgg man Sénégal yi dund gu doy buñ ko amee feebar faju nekk ci seen jàmm alhamdulilah rabbil alamin yi ci des wërsëg la bénéfice la yàllaa koy joxe nañ waxante dëgg nguur gi nag correct justice bi correct armée bi correct jàmm na ñooy oustaz Alioune Badara Ndao nañ ko jox àqam ak yàlla fa ko gëdëm nañu dem kiiwam Zeynab Fall ñoom ñii ñëpp Macky Sall ci Macky Sall lañ dee Zeynab Fall fii la doon xeexal oustaz Alioune Badara Ndao di wax dëgg te yàlla tax oustaz Alioune Badara Ndao di xeexal Sonko di xeexal Diomaye di xeexal askanu Sénégal di xeexal ñëpp pour lan rien que Sénégal changé ndax loolu la jàng ci alquranu karim loolu la yàlla wax ci nguur gu bon dañ ko fiy dàq ni Firawna noonu nañ ko loree Zeynab Fall dama ni deew mu gëstu leen ci Macky Sall xool ko xoolaat ko enquête leen ko dafa yori doom yor daara Macky Sall daara yi mu fiy tas benn ngeen xam waaye li mu fi tas bari na taxamuñu ko woon ci ay poison yu bon yu ne mu di ko def si de la ñasa ngi nii gis nga dee yooyu nañ ko enquête dee yi ci ginnaaw avant Macky Sall ba mu faloo ba tey nañu enquête dee yooyu dégg ngeen oustaz Alioune Badara nañ ko jox àqam ak yelleefam université fii la ko déposé ci Macky Sall mu lànk bañal ko booba ma nga doon leb bakkanam mais gisuñu benn soxna président Sonko wala Diomaye gu dem xool ci daara gi wala indi leen ay kaamil wala dara ah franchement dafa am yoo xam ne tamit rafetul oustaz Alioune Badara nañ ko jox gëddëm